Seydina Omar ibn Khattab ak Ubay ibn Kaab dafa am benn garabu tàndarma bu doxoon seen diggante réeroo am ci seen wax seen diggante ku nekk naan man maa moom garab bi ak yi ñu demee ndeysaan Seydina Omar ibn Khattab jamono jooju moom moo nekkoon amirul mu'minin mu ne Ubay ibn Kaab xoolal attekat boo jàpp ni wóolu nga ko maandu na maag yow ñi ànd ca kooka ñi dem mu atte ñu boo xoolee buntu buy wax ci mantak saxaaba yi maa ngi ko indi ci biir foofu Ubay ibn Kaab daal di ne nañu dem ci Zayd ibn Sabit ci ndawi saxaaba yi la bokk waaye ku bëri woon xam-xam la bokk na ci ñi nga xam ne ñoo gënoon maîtriser sax wàllu miraas bokk na ci ñi nga xam ne commission bi ñu defoon pour ñu dajal alquran moom moo nekkoon ca bopp ba Seydina Omar ibn Khattab daal di ànd ak Ubay ibn Kaab ñu daal di dem ci ki nga xam ne mooy Zayd ibn Sabit mais li ci gën a garaaw mooy bañ yeggee ci Zayd ibn Sabit ngir mu atte leen Zayd ibn Sabit dafa jël tooguwaay bi mu toogoon mu daal di koy jox Seydina Omar ne ko amirul mu'minin toogal fii Seydina Omar ne ko jéng nga te tàmbalee ko mu ne ko loo bëgg a wax foofu mu ne ko man ñëw ma fi en tant que amirul mu'minin mais dama fee ñëw en tant que benn waay ju jot ak benn waay ngir nga àtte leen léegi soo ma joxee ma toog ci kaw ki ma sama xuloo waale toog ci suuf kon ça veut dire que ni naroo koo jox dëgg bu dee moom moo am dëgg subhanallah gis nga xeetu maandu te gën a mel ndeysaan Zayd ibn Sabit ay bëtam daal di taa mu ne Seydina Omar ibn Khattab maandu teg Seydina Omar ibn Khattab ak tawaadu am oyofam moom daf koo dépassé ndeysaan Ubay ibn Kaab tamit daal di ku nekk ñoom ñaar ku nekk sa morom daal di ne wallahi al azim feeñal dëgg moo ñu taxoon jóg ku nekk ci ñoom daal di jël la nga xam ne moom nga doon xëccoo ak sa morom ne may naa la ko noonu la garabu tàndar boobu mujjee nekk sadaqa kenn ci ñoom ñaar jëlu ko ngir lan jëfi Seydina Omar te jamono jooju moo nekkoon amirul mu'minin fan la ñuy jëleeti njiit yu mel nii xool amirul mu'minin en tant que président bu doon jamono ñi nga ne président de la république bu am problème ak kenn ci citoyen yi dem tribunal bu Dakar ñu war ko àtte ñëw juge bi ne ko son excellence mu ne ko dindil son excellence yaa ko laal son excellence ñëw fi tey benn simple citoyen moo jotoog moromu citoyen ñëw pour nga war leen a àtte allahu akbar ndaw maandu gu rëy non maandu oustaz foo ko na ci tegal Seydina Ali ibn Abi Talib dafa am ko sàcc mbubb koŋam mooy gilet yi ñu doon sol ci jamono jooju pour mën a aaru ci wàllum xare yi ba mbubb koŋ gi réeree mu daal di koy gis ci benn yahud ba mu ko gisee ci yahud bi mu ne yahud bi mbubb koŋ bi maa ko moom yahud bi ne ko moomoo ko jamono jooju Seydina Ali dafa boole woon ci xudaat yi ku ñuy wax Suhayl mu jël Suhayl def ko ab qaadi muy àtte ca Kuufa moom Seydina Ali mu ne comme que nee nga moom mbubb koŋ bi te man leer na ma ne mbubb koŋ bi sama mbubb koŋ la nañu dem ci Suhayl mi nga xam ne man maa ko Seydina Ali moom moo fal Suhayl mu nekk ab qaadi di àtte ci biir Kuufa ñi daal di dem ci Suhayl moom ak yahud bi naka ñu àggee ci Suhayl Seydina Ali ibn Abi Talib daal di Suhayl ne ko acca bismillah comme que yow yaa fi indi waa ji waxal loo ko fi indee comme que yaa ko convoqué Seydina Ali ne waa ji dafa sàcc sama mbubb koŋ sama mbubb koŋ dafa réer ma jàpp ni moom moo ko sàcc ndax ci moom laa ko gisee ma bëggoon nag nga àtte sama diggante ak moom li nga xam ne moom moo ca war Suhayl daal di koy ne lan mooy wane ni mbubb koŋ bi sa mbubb koŋ la kan mooy sa témoin Seydina Ali daal di indi benn mbaa yàlla ne mbaa yàlla bii mooy sama témoin kii mooy sama témoin mooy seede ni mbubb koŋ bi man maa ko moom Suhayl ne ko sa mbaa yàlla nga xam ne si suufu kilifteef la nekk Seydina Ali ne ko waa Suhayl ne kooku matul témoin ndax yow lay faral demal indi beneen preuve wa dalil alal mudda'i demal indi beneen preuve wala boog yahud bi daal di yóbbu mbubb koŋ bi Seydina Ali ne Suhayl sama mbaa yàlla mi daal moo nekkoon sama témoin waaye comme que loolu nga dogal kon na jël mbubb koŋ bi yahud bi dafa daal di jooy ne subhanallah seen diine dëgg la mu ne mbubb koŋ mi moom ma ko Seydina Ali mi moom mbubb koŋ bi dinaa ko delloo mbubb koŋ bi waaye du ma yem ci delloo ko mbubb koŋ bi waaye bis ni ki tey dinaa tuub dugg ci l'islam imaginel maandute moo tax ñu convaincre yahud boobu noonu ngir mu tuub dugg ci l'islam génn ci diine ji mu nekkoon Seydina Ali ñaari mbir dafaa daje benn moom mooy amirul mu'minin ci jamono jooja beneen ba ca topp Suhayl moom moo ko fal imaginel nga fal nit loolu mooy wane ñoom defaru nañ defaru goo xam ne ñañu defar sax ñu ngi doon roy ci ñoom te it nag fal gi ñu leen fal taxul woon ñu jiital seen bànneexu bakkan wala loolu neex ña leen fal xam nga président tey lu ñuy faral di wax mooy président yi dañuy faral di corrompre juges yi ak yi ñuy demee loolu amul woon ci seen jamono jooju Seydina Ali moom moo fal Suhayl waaye Suhayl ci boppam nanguwul jox Seydina Ali dëgg comme que Seydina Ali indiwul ay preuve indil dalil bu leer yi muy wax nii mi ngi ci biir téere bi waaw ñaari waxagum ñaari saxaaba yooyu ak seen maandu googu ci àtte rek ndeysaan da ngay dégg seen xisa di jooy naan fan la ñuy jëleeti njiit yu mel nii am na solo maa ngi lire ci page 104 bi ci chapitre 36 après nga dimbale ma ci lire bi
yaa ngi njëkkee yenent bi joxe exemple ci moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam am na genn guddi mu làmb wetam mu daj benn tàndarma mu lekk ko loolu mel ni lu ko jàpp macha allah guddi gi yëpp nelawul am ci soxnaam yi ñu ko nii lu waral biig nelawoo mu ne leen dafa am tàndarma ju ma lekk biig loolu moo ma teree nelaw ndax am na ndabu sarax tàndarma ju fi nekkoon ma ragal ne ndax bokkul ci tàndarma yooyu te yellul ci man may lekk sarax loolu moo ma tiital ba teemaa nelaw subhanallah ah oustaz macha allah est-ce que xam nga loolu doy na waar waaw léegi kii xam nga détournement deniers publics doo ko def du ko def subhanallah comme yarit doo ko def koo xam ne benn tàndarma boo lekk guddi gi yëpp mu jural la insomnie waaw tàndarma bi ndax war naa koo lekk wala war koo lekk yow nag yaa ko dégg macha allah téere bi ku ko bëgg fan nga koy amee ak it ñaata lañ koy weccee macha allah yaa oustaz téere bi daal mu ngi noonu mooy dunduk saxaaba yi képp koo xam ne soxla nga ko te nekk fii ci Dakar boo ñu woowee ci 384 77 394 15 21 10 000 francs lañ koy weccee ko dañ la booleeg livreur bu la ko indil wala nga dem Kër Massar en face hôpital bi ca librairie islamique bu fa nekk sëñ Fallou moo fa nekk hôpital Kër Massar mooy hôpital bu mag bi moom ak librairie islamique bi ñoo jàkkaarloo hôpital Kër Massar mooy boo jógee ko Malika waaw bu dee Malika nga jógee boo rombee gendarmerie bi waaw sa ndeyjoor la lay féete sa ndeyjoor la lay féete bu dee yaa nga jógee pont Kër Massar bi sa càmmoñ la lay féete librairie bi nag mu ngi jàkkaarloo ak moom sëñ Fallou moo fa nekk ku ko woo ci téere bi am na fa 057 52 57 ci moom it 77 la numéro am tàmbalee ku fa dem sëñ Fallou dina waxaatal numéro sëñ Fallou boobu waaw numéro sëñ Fallou di 77 057 52 57 moom moo nekk ca librairie islamique bi nekk en face 052 waaw 77 057 057 52 57 52 57 waaw boobu numéro librairie sëñ Fallou d'accord bu dee yow sa numéro ku la bëgg a jot ci moo nekk nii ci waaw moo nekk ci téere bi noonu 77 394 15 21 waaw boobooy sama numéro su ko defee képp koo xam ne soxla nga ko rek téere bi 10 000 francs lañ koy weccee ko ci wolof lañ ko bind ngeen gi mbindeef ndax mi ngi disponible ba tey waaw ngeen gi mbindeef mu ngi disponible moom it disponible moo nekk téere boobu moom mu ngi noonu dañoo changé couverture bi sax d'accord waaw mu ngi noonu moom it ku bëgg ngeen gi mbindeef ba léegi ci même numéro yooyu boo ci même numéro bi boo ci wootee di nga ko am di nga ko am macha allah boo seetee ngeen gi mbindeef moo ëpp bii page ndax gars yi dañ doon jàmbat page yu bëri yi moo tax bii page ñu fexe ba tënk ko ngeen gi mbindeef mu ngi amoon 260 pages waaye bii mu ngi am 125 pages 125 macha allah mu ngi noonu voilà am na solo di ko wéttalikoo donte léegi nag téléphone yi yàq nañoo ak liir jeex na mu ngi noonu ba léegi ndeysaan TikTok ak Facebook ak YouTube suñu temps yëpp moo koy jël